عَمَّ يَتَسَاءَلُونَ عَنِ النَّبَإِ الْعَظِيمِ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بك يا علي العظيم ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokku internet ñu amaat mbégte dellu si waat ci seen chaîne bii di fàttali suñu diine TV ñëw nag si seen émission bi ñuy tuddee xasasul anbiya wal mursalina mooy nettali ci yonent yi sallallahu alayhi wa sallam ñu jël si nag ki nga xam ne mooy suñu référence ba waxoon naa leen ko fi seen émission yi jàlloon ñoo ngi toll woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naa la fi ñu ngi doon xësal maanaam ñu ngi doon dugg ci yonent bi ba léegi accès guñu ci moom ndax dayo bi ma wax la ko mooy introduction bi ba léegi ñu ngi ci yow mi xamul luy xësal ci arab mooy introduction ndax développement moo ciy topp développement boo ko doon wax ci arab mën nga ne mooy bayaan war a leeral lan lenn ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naa la ko nettali dundu yonent bi nekkul loo xam ne dañ koo jël par plaisir di ko nettali rek ndax yonent bi moo fi gën moo fi nangam dëgg la moo fi def lépp waaye loolu taxu ñoo jug li ñu tax a jug mooy nettali dundam moom mi nga xam ne mooy suñu référence ndax yàllaa ko wax yow yaay référence su àdduna yow yaay référence su ñëpp te mag ñu baax ñëpp ci moom la ñu référé wu boo ko fi bàyyee ci loo référé wu loola du am benn njëriñ doo ci xam dara doo ci am yàlla doo ci am yonent bi doo ci am mag ñu baax ña mieux vaut nga noppalu référé wu ci moom référé wu ci nit ki nag il faut nga xam ko xam ci moom lenn lu baax xam ci moom ay jikkoom xam ci moom ay jëfam xam ci moom ay mbiram kon kooku day koo xam ne kenn la moom la ñu yàlla booleel Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma waxoon la ni ñoo ngi toll woon ci keroog bi nga xamee ni Xusay dugg na Màkka takk xubee di doomu xulayla mi nga xam ne ci ngiru Xusaa ala bokk moom la takk doomam muy xubee moomu moom la yàlla dogal Xusay takk ko ba kaaba gi ak nguurug Makka ak teen ba mu réeree yépp mu yor ko waxoon naa la ko ngeen baal ma teen bi dafa réeroon ndax ku ñu naan Amru moom moo kaste teen ba suul ko gas yeneen pax gas ay pax yu baree bari suul ko nuróole leen ba kenn xamatul fu teenu zam-zam nekk yàlla def atte teenu zam-zam bi ñu ko suulee nit ñi xëy kenn amul xalaatu lu mooy fi teenu zam-zam nekk yàlla fexe na ba nëbb leen ko xamuñu ko ñu def di fa tuur seeni sébirit mooy bu ñu reyee giléem ya bu ñu reyee nag ya bu ñu reyee xar ya wala béy ya dajale biir ba dem tuur ko foofa juste exact fi teenu zam-zam nekk xam nga lu ci yàlla ndam mooy da ko nar a nëbb am kum ko war a feeñal pour kooku mën a gaaña ndax ku jiitu am loo jiitoo nit mënta jiitu te doo am loo jiitoo boo jiitoo nit ñi dafa am yoo leen di jiitoo te li nga leen di jiitoo weesuwul lu mooy fit nit ku leen jiite da ngay am fit dina feeñ ci suñu waxtaan Abdul Mutalib buñ ci yegsee nit ku ko jiite da ngay am fulla ku jiite ay nit dafa am loo leen di jiitoo mooy da ngay am jikko ak sanul xuluq mooy jikko yi gën te jikko yi rafet maanaam di jéggale di jëllale di baale nit bu jiitoo dafay ànd ak yooyu du ci yem de nit bu jiitoo dafay tabe boo jiitoo nit ñi bu la yàlla dimbalee sag bi yaa koy jël waay sag bi delloowaat ko nit ñi maanaam ku jiite nit ñi takk sa biir toppatoo leen ndax boo leen def leen ñu def bàyyil ñu bàyyi loolu nag dafa tombe woon nag Xusay jikko yooyu mu yor ko ba buur bi bàyyeekook moom buur bi génn àdduna Xusay yor kaaba gi yor Makka yor gouverneur ba waaye nag teen ba réer na mooy teenu zam-zam moom la maam Maodo way fee biiru zam-zama amrun tama hasadun is axraju wuli jowu kaana fil harami da koo nëbb ndax kañaan da koo nëbb ndax bon rek kon kañaan du fi jóge bon du fi jóge ngay def lu baax nit di la añaane mbaa nit di la jug
dina li ngay def baaxul da ngay sonal nit ñi bis boo taxawee ci kaw rek mu ne ndekete moo ne lim doon def baaxoon na de nit ñi balaa ñu lay nangul faw nga daj ba pare yàlla noonu lay defee mbiram balaa lay defal da lay def amul ku yàlla defal te defu la dana la def ba nga ne xanaa yàlla dalaa seetaan waaye bu lay teral dana la teral ba ñu ne xanaa yàlla yow rek lay jox kon Xusay yor na kaaba gi Xusay génn na àdduna bàyyi fi wax naa la ko Hashim moo jur Abdul Muttalib Abdou Manaaf Xusay moo jur Abdou Manaaf donnu kaaba gi donnu Màkka donnu nguur gi waaye teenu Zamzam ba léegi kenn gisu ko teen ba kenn xamul fu mu ne teen ba kenn xamul nu mel gëj nañ koo gis ca jamonoy Xusay problème am na Abdou Manaaf ne na fi di def lu baax jaar fi maamam jaaroon fi baayam jaaroon yor Màkka Abdou Manaaf génn àdduna bàyyi doomam ji ñu wax Hashim yor kaaba gi yor Màkka di doxal Hashim di doxal yàlla atte soxna yi mu amoon biir Màkka amul góor soxna yi mu amoon biir Màkka amul doom bu góor Hashim yàlla dogal mu dem Saam ñu may ko fa soxna mu am fa doom far doom ba nekk góor mooy Abdul Muttalib waxoon naa la ko tuddul Abdul Muttalib bi mu ganee àdduna dafa judd rek bopp bi weex tàll am béjjaaw bi mu juddoo rek am béjjaaw ca Saam jigéen ju ñuy wax Fatima moo ko jur mu judd rek bopp bi weex tàll gaa yi xool ko ne kii Shaybatal Hamdi borom bijjaaw bi ñu gërëm bi mooy kii bijjaaw bu ñu gërëm la am parce que miinuñu xale di judd di am bijjaaw miinuñu xale di judd bopp bi di weex day ñuul loolu la ñu miin waaye xale bi judd bopp bi weex tàll ndikite yoo leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn nit léegi moo war a dox ci diggante bi mooy Abdallah leer gu bari googa moo ëpp ci ndiggu Abdul Muttalib ba ëpp ci yaramu Abdul Muttalib ba reflété fi mu fan la reflété ci boppu Abdul Muttalib ba dinaa la wax lan moo tax ñu tuddee ko Abdul Muttalib waaye Shaybatal Hamdi lañ ko jox wérante nag bëri na ixtilaaf yi bëri na ci tur yi am na ñu indi yeneen tur waaye comme ñun Sénégal la ñu nekk ñun mag ñi ñuy roy Sénégal la ñu nekk te mag ñi ñuy roy ñoom am nañu xam-xam goo xam ne amul fu ñu koy teg ci àdduna bi kenn di ko weddi muy maam Borom Touba muy Seydil Hadji Malick muy maam Limaamu Laay muy maam Bou Kounta Ndiassane muy maam Abdoulaye Niass muy maam Baye Niass ak yeneen mag ñi ma tuddul ñoom ñëpp d'accord ne ni ci Shaybatal Hamdi bi moo tax ñu nit ci loolu la ñuy référé du ñu indi beneen téere beneen mag wax naa leen ko suñu émission yi dinañu wax ba pare du ñu tudd beneen mag li mu wax beneen mag bu ñuy indi bu ñu ko tuddee day fekk day référé wu ak suñu mag yii ndax nit nag xoddeeku balaa lakkale munoo am ponkal yi Sénégal wax li ñuy wax lii ci yonent bi wax ko ci diine yaree ko nit ñi teg ko fi nga ko fi bàyyi di jëli leneen da nga am leneen loo nar xeebuñu nag benn mag critiqué wuñu benn mag diŋatuñu benn mag waaye suñu wax yëpp dañoo référé wu sañ nañ ko waaye nag ku ne pompiteer moo ma gënal pataas bu ñu la tëjee sa avocat dafa baaxul ñun nag sañ nañu nag tànn nag ki nga xam ne ñun ñoom ñoo ñu gënal mooy mag ñi nga xam ne ñoo fi baax te nag topp ñu mag ñi rek parce que dañoo nekk ay kilifa ñu topp leen de déedéet dañoo jaar ci yoon bind ba fi dundee ko ñu gis ko suñuy bàyyi nettali ñu suñuy maam nettali ñu téere yi ne fi bu doon sax suñuy bàyyi ñooñu ko nettali wala suñuy maam ñooñu ko nettali wala suñuy maamaati maam ñooñu ko nettali te binduñu ko fi ba bu boobaa ñu xool ndax wax ji méngoo naag sharia waaye danoo bind ba fi ñu jàng xam ko xàmmee ko ba pare na xool la ñu wax mu dëppoo ak la ñu bind ak la ñu nettali seeni jëf ñu door a leen mën a ànd ak ñoom lii la dañuy référé wu si ñoom waaye roy ñu leen yonent bi la ñu roy yàlla yonent bi la ñu roy loo kon nga dégg ne Abdul Muttalib ganee na àdduna ca Saam Hashim nekk na Màkka amul doom bu góor ay doom yu jigéen la fa am ay soxnaam yi jigéen la ñaam waaye ay jigéen nag du ñu doon maanaam du ñu yor nguur gi du ñu yor xilaafa gi loolu xamuñu ko Hashim dem ba xam ni toll na si jamono joo xam ne bés bu génnee àdduna la amoon ci ay maamam ña nangu woon kaaba gi ngiru Xuzaa ngiru Jurhum danañu ñëw nanguwaat kaaba gi ndax amul ay doom yu góor mu woo benn cousin am gu ñu naan Talib kon turu Abdul Muttalib ba ngay bëgg a ñëw woo cousin bu ñuy wax Talib ne ko amoon naa doom ju góor ca Saam booba xale bi judd na ba am 8 ans ne ko am naa doom bu góor ca Saam damaa bëgg nga wërali ma ko
seetali ma ko indil ma ko ndax moom laa war a teg fii ndax maa ngi jëm mag foofu nag ci la Talib jugee bras droit am loom doon cousin am jug dugg saam war a nag seeti doom ja xamul doom ji xamul soxna si waaye leer na ko leeru yàlla xale bi mandarga ya ne ca moom ca ngëneel ya ne ci ay maamam bu ko gisee rek dina am jeexital gis nga gaañi lu baax jarul wax kenn kaay fi lu baax a ngi nii lu bon jarul wax kenn lii lu bon la nit ñi dofuñu xàmmee nañ lu baax xàmmee nañ lu bon léegi nag xam nga li fi ne hizbullah hizbu sheytaan yow yaay tànn yoonu yàlla yàlla gën gindi la mbaa nga tànn yoonu seytaane ommat la wax naa leen ba tàyyi ñaari oto am ci àdduna bi ñaar kese la bii seytaane koy dawal bii yonent bi moo koy dawal sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag otoom seytaane otoom am na ay apprenti am na ay coxeur du ma tudd coxeur yi xam ngeen leen ñi nga xam ne ñooy contre diine ñi nga xam ne ñoom ñooy diinelu ñi nga xam ne ñooy jug di yàq ci diine ñi nga xam ne ñoom lépp luy gàkkal diine ñi ngi ci ñoom ñëpp ay coxeur lañu ak ay apprenti fas yéenee woo ñi nga xam ne ñoo sàggan ànd ak ñoom dugg ci oto boobu du la jëmee fenn fu dul wal xiyaasu billah yàlla ñu ci yàlla musal du ma ko tudd beneen oto bi ki nga xam ne mooy dawal oto bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam góor gi nga xam ne moom moo tax suñu lépp am ki nga xam ne bu ñu teddee moo tax ki nga xam ne bu ñu baaxee moo tax ki nga xam ne nu ñu mel rek moom ci moom lañ melee moo tax maam borom Tuubaa ne ko yow yaay sama xarit yaay xaritu yàlla yaay soppee yàlla bi yow imaamun yaay njiit bi nga xam ne yow la yàlla jiital yow yaay xaritu yàlla bi waaye yaay soppee yàlla bi waaye man waat naa man maam borom Tuubaa ni bi maam aadama ba ci yow ku mel ni yow amul ku mel ni yow dootul amati ba yawmal xiyaam loolu la Alaaji Maalik wax loolu maam Bu Kunta Njaasaan wax mag ñëpp loolu lañ d'accord ne ku mel ni moom amul te dootul amati ba yawmal xiyaam kon oto bi moo koy dawal Alaaji Maalik nag apprenti la ci oto boobu Serigne Touba apprenti la ci oto boobu maam Baye Niass apprenti la ci oto boobu Bu Kunta Njaasaan apprenti la ci oto boobu ña ngay woo Alaaji Maalik dem woowi gaaña Serigne Touba dem woowi gaaña maam Bamba keneen dem woo gaañi gaa yëpp dem woo seeni nit ñu àndandoo dugg ci oto ba bu ñu fa duggee benn kaddu rek fay am kalimatul haq laa ilaha illallah muhammadu rasulullah fan la ñuy yóbbu ba yawmal qiyaam mu jox ñu radiyallahu anhu wa radu anhu bu boobaa ñu gërëm yàlla gërëm ñu Hachim yónneelu na pour ñu jëli doomam ju góor ja waaye nag Talib dem na saam pour jëli ko problème bu baree bari dafay juddoo coow li baree bari dafay juddoo lan moo tax coow di fa juddoo parce que ay nijaayam dañoo taxaw ne Hachim bi mu fi amee doom ba léegi tegu fi tànkam ñëwu fi lijjantiwu fi doomam ñun ñooy ay nijaayam bis bu ñëwee ne dafa soxla doomam bi dañ koy koñe moo tax problème dina am Talib dugg na si dëkk bi wër na ba fekk ay xale ya toog di foo waaye ka mu gis ci jotaay ba ña ngi ko kaala parce que boobu ñi ngi nëbb béjaaw bi ñu kaala ko Abdul Cheybat alhamdi toog ci ay moroomam foowul deful dara waaye moom gis na ni ay moroomam bu ñu gagee wala bu ñu amee jafe-jafe ci moom la ñuy ñëw mu gindi leen mu ne xale bii de bu dul sama doomu mbokk bi xam naa war na jege sama doomu mbokk bi ñëw waxtaan ak moom xale bi yóbbu ko ci yaayam mu waxtaan ak yaay ji Fatima ne ko kii doomu Hachim la dama doon xaar bis bii ngeen ñëw récupérer ko waaye génnee ko ci dëkk bii du yomb du na lu yomb ndax ay nijaayam lii ak lii lañ waxoon naa la ko mooy dañoo taxaw défier Hachim ne ko du ko fi jëlsee foofu problème dana juddu bu ko waree yóbbu problème dana am fa la turu Abdul Muttalib di juddoo ndax bu boobaa da koy moom moo ko Talib moomu moo ko tuddee turu Abdul Muttalib waaye Cheybat alhamdi la moo ko war a indi Màkka suñu beneen émission incha allah dinañu ñëw ci war laa wax bu koy jëlee ca Saam war koo indi Màkka coono gam daj ci yoon bi bu ko indee nan la waree yor nguur gi ba war a màgg nag mi ngi préparé nag yonent bi doomam war a judd kon ñu ngi leen fay wax ngeen teg fa seen loxo incha allah ñu toppal leen suñu histoire nii lañ koy toppee rek ànd ceeg yéen fii ci fàttali suñu diine TV ñoo ngi gërëm suñu mudir Serigne Sidi Diagne di ko ñaanal yàlla lu mu mën ren yàlla na ko yàlla mën loo déwén yàlla na yàlla barkeel bi jaay Seydina Muhammad di gërëm Serigne Hakim moom mi nga xam ne mooy suñu technicien réalisateur caméraman moom mi ko yor ànd ak rakkam Cheikh Dieng Mbeng ñu baal ma ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal yàlla yal na yàlla jàppale leen mboolem borom xam-xam yi fi jaar bu leen fàttee di
partager émission yi waaye dee leen ko aimer fu ngeen toll seeni commentaires yi ñu ngi koy xaar seeni suggestion lépp loo xam ne xalaat ngeen ko war na ko jëmale kanam mën ngeen commentaire incha allah bu ñu ko xoolee ndax yéen lañ fi nekkal ñu xool nu ñu koy doxalee yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp waaxiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. عما يتساءلون